رويدة Masruux di wax كم عدد السفن؟ Basbasa ne ko وهل عاينت الجنود؟ ndax gis nga soldaaru Sayf ibn Yazan mu ne ko فلا تزيد عن gisuma 6 سفن ñëpp كبيرة daal أو 7. waaye juróom benn ba ci juróom أما عن ñaar الجنود ci ay bateau yu fees ak فلا ay يزيد soldat عددهم la Sayf عن ibn Yazan indi kon loolu day ولكنهم moom مقاتلون mooy li nga أشداء xam ni moom lañu fa jëlee ci ay تمكنوا xabaar من القضاء ci على Sayf حمية ibn عدن Yazan وضربوا معسكرنا واحتلوا القلاع. nee na Sayf ibn Yazan لابد dal na ci kaw soldaar yi Abraha ndax bu leen fàtte ni نخبره Abraha بهذه daa jubal الجائزة. Makka waaye Sayf ibn Yazan mu nga ca booru Yaman di ñëw di dal ci soldaaru Abraha yi nga xam ne itam dañoo bëgg a moom foofule kon nag ki indi xabaar bi neexal nañ ko mu dem léegi nag Basbasa mi ngi لا waxtaan ak ينبغي ki أن nga xam نرسل ne moo إلى أهلي di شيئا من هذه الأخبار càmmiñam di بل Masruux علينا نحن أن نواجه الموقف. mu ne ko jaaduwul ñu yëgal suñu baay ne ko soldaaram yaa ngi bëgg a dee ca wàllu penk لقد أعددت لك جيش li war moo di ñun ñu taxaw dékku ko به أعداء. ndax suñu baay fi la ñu bàyyi ñu nekk buur جيش عظيما léegi nag waaye boo لي أنا ñu taxaw mu ne ko kan moo ciy taxaw Basbasa ne ko yow mii xanaa طلبوا بالمال والحيل yow daal والترغيب mu nekk والتهديد. taxaw rek préparé beneen soldat حتى آلاف préparé من beneen أشد mbooloo الرماة mbooloo moo xam ni dañuy ñëw ممن كانوا دل يتآمرون ci kaw. على يكسون ويكرهون عهده. ñi nga xamee ni ñoom ñooy waa Sayf ibn Yazan loolu rek moo fi des احتويت تمردهم kon nag nañu dajale صاروا juróom خير ñaari أعوان. junni ci ay ñi sànni ay متى fet فعلت ذلك؟ boole leen ak yow لا nga عليك من préparé هذا nekk السؤال seen الآن. kilifa ولكن ànd ak استعد. ñoom boo bëggee هذه suñu nguur معركة gi yàgg يقين. boo bëggee yi tamit إن li انتصرت ñu nekk ñu yàgg ci حفظت ملكنا. yàgg suum comme que mbiram وثبتك jeex na أبوك في suñu baay ولاية jàpp na ko ñun ñoo yore nguur gi ne ñu dëgëral suñu baay وانتهى شان اليكسوم إلى الأبد. أين نحن الآن؟ من léegi nag الحجاز. Abraham mi avancé jëm Makka mu ngi ne fan la ñu toll léegi ñu ne ko ñu ngi ci Muhassab معسكرنا mu ne leen Muhassab foofu fan la وما géographiquement fu mu see féete على ñu ne مشارف ko مكة. ci tundi Makka rek la إذا أشرفنا على Abraha الغاية. kontaan nee na سنضحك kon nag ñun fenloo nañu المتنبئين ñu doon wax بشأن ni مكة dana am yonent buy génni ëllëg ca Makka فرية القائلين. ah ñun day ñun fenloo nañ ndax itam ñëw nañu ba yegg si fii tiital waa Makka duma leen ci ay jaasi te waa Makka ngay dégg baatu ñay Abraha ne leen ci dugg si kon mooy Yaksum ak kilifa soldaar yi gis ngeen Yaksum léegi yaru na هل روعتم أهل مكة بالنظر؟ ah Abraha nee na waaw ndax xëbal ngeen tiital ngeen waa Makka ci yuuxu gëléem yeeg yuuxu ñay يتقدمها الفيل تجول وتصول ليل نهار gaa ñi daal di ne لتفزع أعراض waa Makka kay fi البوادي mu nekk àndatuñu ak seen fit وتيأسهم من نصرة أهل مكة te itam أو التصدي لنا. amul kenn koo xam ne yaakaar nga ni di nga mën a dimbale waa Makka هل أغرتم على المراعي؟ mu ne ndax jël ngeen seen juri kër yi إبلهم waa Makka وأغنامهم. daw nañu seen àll ya moom ay juri kër a fa nekk ndax jël ngeen gëléem yaag fas yaag xar ya سيد قريش gaa ñi وصاحب daal di عين ne مكة jël nañu lépp بلقائه. أجل أين هو؟ هو الآن حضر waa ji إلى itam daal di يوم- ne am na kilifa Quraysin gu ñëw mu ngi ci bunt bi nee na ndax mu dugg si وماذا يدعى؟ ñu ne ko kooku nu mu عبد tudd Abraha المطلب ne بن هاشم kooku nu mu tudd ñu ne ko kooku de mooy Abdul Muttalib ibnu Hashim moo ñëw bëgg laa gis كبير مكة. mu ne kon nag kooku Ajal mooy ya Mawlaay. notable bi gën a am هو maanaa ca رجل Makka ذليل ويقولون إنه يطعم الناس في السبت. ah ñun de xamuñu Abdul Muttalib dëgg waaye dégg nañ ne ku mën a berneel gan la tey tamit kilifa bu am لقد solo عظمت عندي شأنه. Abraha ne yéen màggal ngeen gan gii ñëw kat اصنع لي فرجة في جانب الخيمة. Abraha ne na wutal leen ma benn porox ndox la bu ma yërndoo gan gi ba xam gan gu ngeen di réyal te ju ñëwagul nañ ko yërnd nee na wutal leen ma benn porox ndol la ci berkelle yi ma xool gan gi ne mu nga foofu te duma gis kon nag Abraha séentu na ci porox ndol bi gis na Abdul Muttalib a ngoog ñëw ba ci kaw Abraha am na lu ko indi
Abraha am na lu mu seen lu ko yéem te mooy nuuru nubuwa. ويسه ما أجمله وأعظمه. Abraha nee na kii moo ko am personnalité. أي سيد قوم. kii mooy sangu ay nitam. kii ku ko gis xam ne nit ku ñu war a màggal la. Abraha recevoir agul Abdul Muttalib أشر علي. waaye nee na gaañ yi yokk leen ma xel أمثل هذا الرجل ndax dama koy bàyyi mu ñëw toog يدخل فيقعد mu toog ci sama wet ويجلس تحت أقدامي wala mu toog ci suuf وأنا أعلوه من عرشي. wala man ma toog ci suuf mu toog ci kaw wax leen ma ñett ñi ban laa ciy def. أجلسه إلى جواري أم أنزل أنا فأجلس معه على البسط. ما شئت يا مولاي. Yaksum ne ko nu mu la neexee rek ما شئت. nu mu la neex. ليس هكذا أيها الملك di اليكسوم. ko garanti ne na ko déedéet. du nii di waxee buur buur bu la laajee doo ko ni ko noo ko gisee rek. نكره أن يرى الحبشة nee na رجلا man li عربيا ma gisee يجلس mooy معك nga على toogal ko ci سرير suuf toog ملكك. ci kaw ndax boo dendeek moom éthiopien yi dañuy naan yow ñàkk nga solo. kon nag وأنا fi am mooy ماذا ترى؟ toogal ak moom mu toog ci suuf. ñu ne Yaksum yow noo ko gisee mu ne marché أدخلوا. noo ko gisee ñu ne kon nag bàyyi leen góor gi ñëw. حاجتك؟ nee na góor gi luy sa soxla حاجتي أن يرد لكو الملك علي 200 sama ñaar بعير téeméeri gëléem yu nga jël أخذها جنود. say soldaar nangu ko laa bëgg ñu delloo ma ko. léegi Abraha waarum góor gi ñu defe ni problème bu Makka ko indi mu ñëw naan sama ñaar téeméeri أيها الرجل moom Abdul Muttalib loo tax Abraha nag كنت قد أعجبتني bi ma la gisee عندما teg رأيت naa la ku am personnalité ثم زهدت فيك waaye nag حين suur كلمتك. naa la bi nga waxee. ما هذا؟ nee na ko lii mooy lan تكلمني في 200 بعير nga may wax أصبت amuloo loo may wax lu dul jox ma sama ñaar téeméeri gëléem. هو دينك te ودين yow آبائك. néeg bi nga xam ne mooy si néegu bàyyi di say néegu maam di kaaba gi ma def noonu da ngay ñëw di baalu sax wala di taxaw. أنا رب الإبل ah góor gi ne ko man maa moom gëléem البيت waaye néeg bi moom mu فإن للبيت ربا. néeg bi am na borom. سامع. Abraha ay soldaar am ngoog jubal fa nga xam ni moo di màkk ngir toji kaaba gi loolu moo tax مرحبا بالقائد العظيم رئيس وخير الإيتام. كبير الديلم. ngay gisee di daje rek kii dugg si nag هؤلاء وزرائي الذين أرسلت naa ni إليهم ñun ñëpp xam nañ ko mu di Sayf ibn Yazid فانتظروا nee na yéen وراقبوا وصولنا samay عند kàngam صاحي yi يعني. yéen a ngi toog مرحبا di gisee ak man di ma jàppale مرحبا بوزراء ñu ملك ngi العرب. wuyu ومرحبا بك أيها woote bi nga القائد xam ne moom la ñu Sayf ibn Yazid woo ngir seetaat situation réew mi ak situation guerre bi fi ما mu toll. أخباركم؟ كل أبناء المكاربة خرجوا bi mu laajee ne luy xabaar أموالهم وأنفسهم. góor gu baax gi ne ko giru arab yi rawante naag ñi nga xamee ni وكل ñoo بني عبد di القيس في نصرته makaariba yi ñi nga عن xamee ni بكرة cosaanal أبي Maadi Kariba وكل فرسان وادي ñoom الدواسر sëtam الذين ñëpp تسموا génn فرسان nañu سبأ ànd ak arab yi يفدون ngir défendre Makka. ملكهم حابل سيف ذي ñu كرب dëkk ci waadi Dawaasir yi tamit génn nañu ànd ak waa Makka. Abraha bari doole rek waaye nit ñaa ngi jàppanteeg ñoom. وأنف لكرامته ولعرضه ولبيت الله nee na kon arab yi génn di xeex def nañ ko ngir ñaari yëf كل أولئك ngir seen ngor رهن إشارة. waaye tamit ngir défendre néegu Yàlla. فكم عددكم؟ Sayf ibn Yazid ne ni ñu toll أو يزيد. mu ne ni ñu toll bari nañu lool ndax ñu ngi ci war a toll ci fukki junni وقد شارك wala lu ko ëpp. ضاربا معسكره mu ne nag Abraha ay soldaaram noonu la tolloo gum ما bopp أظنه الآن te إلا yegg si nañu ba ci penku Makka. كلا والله إن كان الذي بشرت به الأنبياء bi مكتوب mag ñi ragalee lool Abraha yàq li nga xam ne moo di teraangay arab yi di kaaba gi Sayf ibn Yazid nee na leen déedéet bu fekkee li yonent yëpp ma sa wax ne kaaba gi yàlla ko yoral boppam te tamit dina am ku fi gane ji àdduna ëllëg
سوف تعلمون lépp luy teraanga yàlla ci loxoom la koy teg ndegam loolu dëgg la day Abraha du toj kaaba gi Abraha du am pexe ci bi شيخي ومعلمي عمران ñu ne ko waaw Sayf ibn Ziyazan foo jëlee xabaar boobu mu ne عن آبائه amoon naa benn sëriñ bu ñu naan Nuaym ibnu Imran te gisoon ngeen ko وعندي nii من wees العلم ببشارات النبي nee na ku القادم bari xam-xam la woon ما لا te daan na ma jàngal ci lu aju ci mbirum yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ñëw مكة loo xam ni وخبرونا عن مسلم كويس. الحشود الحبشية التي طرأت تقترب نحونا من صنعاء looloo tax kilifa gi itam nga xam ni dañ ko abal Sayf ibn Ziyazan te muy kilifa soldaar أجل أيها الملك nee na تبلغ yaa ngi am 7000 أو ndax تزيد ak lu ñu mën a waxtaane rek Abraham moom daanaka dugg na ci biir réew ma jagen تأخذهم امرأة هي التي جمعت الحشود ودبرت لهم النفقة والسلاح. léegi ñu ngi waxtaan ci ñi nga xamee ni ñoo taxaw ci mbirum alal nga xam ngeen ni xeex ذهبونا فوق على وقذفوا الأمر. بنا إلى البحر بل نستدعي رجال taxaw yi tamit ci mën a wut ay soldaar te fay leen استدعاء رجالكم muy stratégie boo xam ni قيادتهم kilifa yi yëpp ñoo ci bokk d'accord ci ne alal ci xare la bokk ko amul alal doo dem الأمر أعجل مما تقدرون loola nag لا بد من مواجهة loolu moo tax kilifa gi daal di ne bu ñu amee alal mën a jënd ay soldaar di ñuy tuddi ay mercenaires te arab yëpp jom ji nekk ci ñoom nekk ci ñoom kon dara desetul lu dul dékku Abraha فإن ba سبق mën a rëy العدو إليكم وثبنا على ظهورهم nee na kon nag li fi des rek moo di tëral plan حتى أجد ما تعدون Abraha ci boppam am ñu ko dékku ci kanam waaye am ñu ko dékku itam ci ginnaaw أمرت بحاجبي فيعصبان لكي ينفذ góor gi nee na man am naa pexe ثم إن لي لقوسا te pexe bi moo di man am naa fett goo xam ni li ñu bëgg a jottali Abraha ci ay xabaar fett boobu mën nañ ko cee takk bataaxal bi mu jot ca Abraha ndax am na doole moom fett bi du gaaw a damm bu dee luy faagaagal nit sax moo ca gaaw waxatuma laa leneen kon nag li nekk ci mbir mi du dékku Abraha rek ci wàllu soldaar waaye bépp pexe bu ñu mën a tëral rek defe naa ni ba gañe Abraha baa ñu dégg ko am na son kon nag gis ngeen ni soldaar yi Abraha ngi noonu encercler mag waaye Abraha ci boppam ak doom ji ak chef d'état-major am ñu encercler Makka am na lu ñu gis ndax Makka picc amatu fi waaye Abdul Muttalib nga xam ni moo di maamu yonent bi alayhi salaatu salaam moom rek a nekk ci kanamu fan المظفرة يا مولاي kilifa gaa ngi koy xamal ne ko say soldat encercler nañu Makka ñu ngoog Makka kenn nekk bu ñëpp daw nañ هذه waaye Abraha ne أول مرة في حياتي maa ngi doog a teg sama bët ci Kaaba مكة maa ngi doog a teg sama bët yi tamit ci Makka هذه التي جاءت في البشارات mu ne kon nag kii mooy néeg bi nga xam ni بالعاقل moom la yonent yi ndekete mës a wax ku ñëw naan néegu yàlla néegu yàlla néegu yàlla kon nag ndekete bi mooy réew mi lii mooy والنصر والمنعة nee na kii teg ci sa loxo هذه نعم. حجة العرب lu am solo من ndax arab yëpp ci lañu teg seen bakken arab yëpp ci lañu bëgg هذه التي يسمونها القرى ndekete nee na Makka gi moom la ñuy tudde ummul qura ndeyu dëkk أريد أن أقتحمها بغتة kon nag danaa ko nangu داهم أهلها وأسحقهم danaa jël waa réew mi def leen ay jaam dal seen kaw nangu réew mi لعله كان فيهم ذلك الذي سوف يدعي أنه mu ne nag li ma tax a sax war a dugg Makka toj ko moo di dañu ne kii أقتله في nekk ci yonent bu mujj ci jamono ji ci réew mi lay jóg nag man fenloo naa ñëpp أو أقتله nag moo fi duggee tey jii في jigéen ji ko war a ëmb ma rey ko mbaa góor gi ko war a ëmb ma rey ko mbaa réew bi ma mokkal ko ba yonent boobu du feeñ ci jamono أسرع بإخلاء البلد ah ورفع أهلها daara bi daal dina ko ni ñu ne xaw ma ñan la ñuy xeexalati léegi بشعاب الجبل ndax waa Makk yëpp daw nañu génn réew اذكروا ذلك ba mu des benn nit Abraha xool nit kooku mu ne dung ci diggi Kaaba أنا رب الإبل muy Abdul Muttalib Abraha ne kanam ji xàmmee na فإن للبيت ربا ngi fàttaliku keroog ba mu ko gisee ca tànt ما ba كان mu ليمتنع ne ko loo fi wut si mu ne ko samay gëléem loolu la Abraha di fàttaliku ne xanam gëléem a gis fa xam naa ko ndax ñi mus nañoo gis
nee na kon nag ما كان ليمتنع مني kooku moo doon kanam gi ma gisoon te keroog ba mu ñëwee أعطوا الإشارة aaru بالهجوم néeg bi défendre néeg bi waaye gëleemam la doon laaj loolu moo tax mu ne kon nag fàttaliku naa ko ñay yaa ngoog laaji wayjani yaa wayla abrahatin dallat maqidatuhu imma yasuuq yulan qasida al harami wa sida haj malik radiallahu anhu wax nee na abraha alkuna keroog ba mu wommatee ay ñay ak nit jubali néegu yàlla nag soldaar yaa ngoog ويعا شيخ قريش، ويعا شيخ قريش، افتقدناك في الجبال وقد خاف الناس عليك، أتقف وحيدا عند الكعبة والأشرم الطاغية يزحف بجيوشه ليهدم البيت؟ لن يمكن من ذلك. أرأيت ما فعل ربك بالفيل؟ ماذا فعل؟ تقدم سايس الفيل يسحبه أمام الجنود، فلما بلغ حدود مكة وقف، فضربوه ليتقدم فأبى، فأدخلوا محجنا في بطنه فأدموه، فأبى أن يتقدم، فوجهوه راجعا إلى اليمن فراح يهرول، ووجهوه إلى الشام ففعل مثل ذلك، ووجهوه إلى المشرق فهرول، ووجهوه إلى مكة فوقف في مكانه لا يريم. ألقي في روعي أن الله لن يصنع ببلده وحرمه إلا خيرا. ما هذا؟ كيف ترجعون عن هدم الكعبة؟ ماذا يقول هؤلاء الأعراب إذ يرون الفيل يقف عاجزا عن دخول بلدهم؟ زعموا في أنفسهم أن حابسا حبس الفيل عن مكة لمهابتها وحرمتها. وهل خرجت من ملكي إلى هذه القفار إلا لأكذب زعمهم وأدحض وهمهم؟ ما سقت الجيوش والحشود إلا لأتحدى مهابة مكة وحرمة مكة. هجمت الشمس، طيور وحشية، يزف على الجنود، طيور وحشية. ما للدنيا أظلمت سحابة سوداء أم خسفت الشمس، الرياح تقتلعنها، سبهرير سبهرير. بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. رباه، ما أعظم آياتك! أيصدق حديث قلبي؟ إنه يحدثني بأن صنيعك هذا بنا وببلدنا وبحرمنا ما هو إلا كرامة للجنين الذي في بطن آمنة. إني هالك. انتبه، اشخص إلي ببصرك. هل عرفتني؟ من؟ ملك الموت؟ لست الملك، ولكني الآن الملك. أنا ملك اليمن وصنعاء. فمن أنا؟ أنت الراحل. لا لا، ما رحلت، ما رحلت، ما رحلت، بل هلكت، وهلك سلطانك، وأهلكت نيفا 20,000 في ساعة من نهار. من أنت؟ أنا اليكسوم. فكرك لا مشية. أتشمت بي يا عاق؟ يا
طالما رفعت هذه اليد وأهويت بها على وجهي، اليوم ذق ما جنيت، وأنت تتساقط عضوا فعضوا فعضوا حتى تتلاشى. ذق احملوني جنود. بل تموت في العراء وحيدا منبوذا، لأنك صرت وباء يتجنبه الناس. صرت وباء يتجنبه الناس.